mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaari météo ñi ngi xaarandi ay taw incha allah guddib tey ji taw yoo xam ni war nañu laal gox yi féete ca boori bët Saalum waaye tamit benn pàccu penk ak i digg réew mi ci noonu taw yooyu noonu incha allah mën nañu ànd ak dënnu te bu ñu demee ba ëllëg nag incha allah taw yi dinañu àgg ci gox yi féete ca soowu réew mi. dañuy yem fii nii rek pour le moment wëyax yéen ak animation satellite bi ngeen mën a gis en détail ni incha allah asamaan si dina bëri niir ci guddib tey ji rawatina ca boori bët Saalum jàpp penk waaye tamit benn pàcc digg réew mi ànd ak ngelaw goo xam ni dina ëpp gox yi féetee ca boori géej nar a jugee bët gànnaar di ñëw ànd ak tuuti doole ca noonu nag incha allah prévision guddib tey ji dinañuy wane ay température yoo xam ni boo leen xoolee dinañu xaw a digg doomu ci liy ëpp ci réew mi ay température yoo xam ni lu mu kawe ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lañ nar a yem fële ca Matam moo nar a nekk température minimale bii gën a kawe ñaar fukki degré ak juróom benn ñu koy xaar ca boori Linguère waaye tamit ca boori Mbour te diggante Ndakaaru moom jàpp sax benn pàcc digg réew mi ay température ñaari fukki degré ak juróom ba ñaari fukki degré ak ñeent dinañ ko fa nemmeeku Thiès température ñaari fukki degré ak ñaar la nar a am ci guddib tey ji comme minimal waaye tamit dinañu xaarandi ay taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci bët saalumu réew mi boo leen xoolee di Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou mën nañu yéegaale sax ba boori Tambacounda nar nañ faa nemmeeku ay taw yoo xam ni mën nañu ànd ak dënnu ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar taw yoo xam ni dinañu waliyaan incha allah ba àgg ca Bakel waaye tamit Kaffrine Kaolack ak i Fatick ca noonu nag benn pàcc digg réew mi dinañ ci nemmeeku asamaan soo xam ni dina muuru rawatina ca boori Jurbel yooyu ànd ak tamit ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku ay toq-toqal te bu ñu demee ba ëllëg nag incha allah ëllëg ci digg bëccëg la yaakaaru nemmeeku taw xaw a ëppee ci mën nañu wax lii ëpp ci réew mi pour ne pas dire réew mi yëpp ca noonu nag taw yi dinañu ànd ak dënnu ca boori bët Saalum waaye tamit ci digg réew mi ak i sax penk boo leen xoolee gox yi féetee ca boor yooyu noonu yëpp incha allah dinañu nemmeeku taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu waaye taw yooyu noonu sax incha allah dinañu waliyaan ba agsi ca boori sow réew mi xaw a laalaale tuuti bët gànnaar di ngeen gis ni taw yi tamit dinañu ñëw ca Ndakaaru Thiès Louga Linguère waaye tamit ba ci Matam Saint-Louis nag moom ay yaakaar yu néew la ñu am ngir mën faa nemmeeku taw ëllëg incha allah ànd ak tamit boo leen xoolee température yoo xam ne dinañu xaw a wàññeeku bu baax ci lii ëpp ci réew mi température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak ñeent lu mu kawe ci digg réew mi ñu nar kaa am ca Thiès ca Louga Linguère waaye tamit ca boori Kaffrine te dinañu gën a néew loolu noonu sax diggante Mbour Fatick ak Kaolack foofee nga xam ne température yi boo leen xoolee ci fanweeri degré ak benn jàpp fanweeri degré ak ñaar lañ naru toll lu mu kawe Ziguinchor moom jàpp Sédhiou ba ci Kolda ay température yoo xam ne duñu àgg sax fanweeri degré ak ñett lañ fa nar a nemmeeku ëllëg incha allah ci digg bëccëg Podor moom moo naruta bokk ci mbir yi ndax température ñeent fukki degré mën nañ ko faa am ëllëg incha allah ci digg bëccëg ak asamaan soo xam ne daanaka yaakaaruñ fa trop du ñàkk nag moo am ay niir yoo xam ne dinañu xaw a tàkku tuuti yu fa nar a nekk di doxantu incha allah lii lañ leen a bëggoon a baaxee mbokk yi di leen fàttali nag ni incha allah ci guddib tey ji ay taw dinañ ko nemmeeku ca bët saalumu réew mi waaye ëllëg incha allah buñ demee ba ngoon jàpp guddi taw yooyu noonu incha allah dinañu mën a ñëw ba ci digg réew mi waaye tamit ba àgg sax ci soow jàpp leen doog Ndakaaru incha allah mën na ci bokk donte taw yooyu mën nañu bañ a am doole trop dañuy yemandi fii rek ci bisub tey ji mbokk yi di leen dig daje incha allah ëllëg waaye balaa boobu di leen ñaan ngeen di fexe di topp xibaar yi dikkee yi baaxoo di ñu jugee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje incha allah ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam